jàngoroy poliomyélite mu ngi dox ba léegi ci suufu diwaan bi kon nañu continuer di aar sunu njaboot ci jooju jàngoro looloo waral ñaar fukki fan ak juróom ba ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru octobre 2013 ñu war a def ñaareelu jaar-jaar bi di ay bëccëg yoo xam ne dañ koy amal ngir ñàkk sunu tuut tànk yi aar leen ci jàngoroy poliomyélite di ko def nag ci biir réew mi yépp mbooleem xale yi amagul juróomi at la mbir mi soxal ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom benn ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru octobre 2013 dana am ay équipe yoo xam ne ñooy wër di ñàkk xale yi dem ci kër yi ci gox yi ci dëkk-dëkkaan yi ci marché yi ci gare routière yi ci école yi ngir ñàkk bépp tuut tànk nañu continuer di ñàkk sunuy tuut tànk yi nga xam ne dañuy soog a juddu ba ñuy am juróomi at ngir aar leen ci jàngoroy poliomyélite waaye du tee ñu continuer di leen ñàkkaat ba tey ci rendez-vous yi ñu jox ngir fekk leen ci yeneeni jàngoro